lan moo tax waroo di daw ci ginnaaw nit moo xam muy góor moo xam muy jigéen mais war a topp di daw ci ginnaaw nit ci vidéo bi nag dama lay expliquer raison yu tax war a daw ci ginnaaw nit mais balaa boobu da ngay abonné wu nga su fekkee vidéo bi dina neex nga laal j'aime et puis nga laal ci commentaire yi nga wax sa avis ci commentaire rek lu mënti doon baax na en tout cas nit képp ku mënti doon moo xam góor moo xam jigéen exemple tey benn xale bu jigéen nga bëgg a génn ak moom nga topp ko walla nga koj ko ci mbedd bi mu jox la numéro am nit ñi duñ am na ñoo xamante ni duñ la mës a wax déedéet directement mais heure bu ñu xamee da nga intéressé wu trop si ñoom dinañ fexe profité wu si yow moo xam ne luñ mën a am si yow rek baax na mais dinañ xam ne kii dafa intéressé wu ci man non bàyyi profité wu koon ba tax na justement sax xale yu góor yi parce que man góor laa damay jël exemple ci xale yu góor yi nga jël numéro benn xale bu jigéen nga contacté ko envoyé ko message wala nga woo ko mun na non aw ma jot wala dafa am lu may def boo ko nee nañ gisee mu la non mun nañ gisee heure bi peut-être non dina wax ba génn ci bëggul gisee ak yow du la libéré boo ko envoyé message mu toog 2-3 jours soog laa tontu yow dina leer ni kii intéressé wul par yow mais am na ay góor yu ñàkk fayda yoo xamante ni non ñoom loolu seen yoon nekku si moom même pour tontu 1 mois baax na man dama tontu rek après may dugal crédit di ko woo des fois ma koy invité resto en fait loolu di nga ci mën a perte da nga ciy perte sa xaalis perte sa temps ba pare ñàkkaale ci fayda teg ci benn du la nit booy daw ci ginnaaw booy topp nit daw du la respecté benn du la jox cër fu mu toog tamit peut-être mën na yàq sa der comme waaw loolu moom wóor mën na yàq sa der comme mën na tamit bañ yàq sa der mais du la jox cër te di nga perte sa valeur mooy loolu moo tax nañ évité di daw ci ginnaaw nit lu ñu mën a yàqal dafa bëri plutôt nekk li ñu war daw ci ginnaaw mooy nit ma góor li nga war a daw ci ginnaaw mooy nga réussir nga daw ba réussir sa réussite war na la jaral lu ne nit danga war a daw pour réussir mais pas daw ci ginnaaw ay nit parce que tey mu ngi mel ni nga jël benn bal nga def ci benn trou boo jëlee benn bal nga def ci benn trou bi di génne air léegi bal bi la ne ci biir bal bi énergie léegi énergie boobu noonu mooy génn ci benn air léegi tey su fekkee ni dangay daw ci ginnaaw benn nit nga bàyyi say objectif air bi yëpp ci benn boobu noonu lay dem ça veut dire que dangay perdre sa objectif tey boo jëlee benn bal nga def si ñaari trou benn trou fii benn trou bi mooy ci nit ki ngay daw benn trou bi mooy sa objectif parce que nit ku nekk war nga am objectif benn trou mooy sa objectif léegi bal bi day génne 50% fii 50% fii léegi 50% si nit ki ngay daw 50% ci sa objectif mën nga perte nit ki perte aussi sa objectif imagine nag tey su fekkee yow xamoo sax li nga bëgg da ngay daw ci ginnaaw kii daw ci ginnaaw kee xaaral ma daw ci ginnaaw kii mu alma ay dàll xaaral ma daw ci ginnaaw kii mu yóbbaale ma Dakar kërëb nga jël benn bal def si 7 trou benn trou ci génne ngelaw bu baax benn trou ci génne ngelaw bu baax doo am sa objectif te li ngay daw ci ginnaaw tamit c'est n'importe quoi muy loolu noonu. benn bi ci topp mooy exemple encore li tax war a daw ci ginnaaw nit exemple nga dem mool nga nekk mool wala nga bañ a nekk mool nga dem géej pour napp jën nga ñëw rek plongé ci biir géej gi ne non man mool laa feey pour jàpp jën bi day daw du la fa xaar day ne noo kii dafa dof day daw bàyyi la foofu boo daaxee jën bi day daw bàyyi la foofu mais une fois nga yor lii attiré jën bi nga yor sa caas xawma li nga xamante ni mooy attiré jën bi nga sànni ko toog jàpp sa njàmbur non jën bi mooy ñëw parce que gis na li ko attiré même
ba xam nekk nit ñi ay jën lañ de mais même chose ci nit ñi boo daw si ginnaaw nit ñi dañuy dem bàyyi la fa mais boo fixé say objectif nga atteindre say objectif nit ñi ñooy ñëw wut si la jarul ngay daw si ginnaaw kenn nit ñi ñooy ñëw wut si la. exemple tey nga yor muus ci sa biir kër nga am muus ci sa biir kër nga bëgg a jàpp muus bi day daw mais boo jëlee ñam def ko ci bool même sax boo jël ñam boo toogee di lekk rek yor nga lekk muus bi moo indi boppam jarul nga koy daawee day ñëw. loolu la ci lépp ci lépp noonu la moo xam business moo xam jigéen moo xam góor pour daw ci ginnaaw dara parce que même boo seqee ay nit nga seq ak ñoom business tamit ngay daw seen ginnaaw day mel ni yow amoo confiance sa bopp wala li nga yor amul valeur bien te nit da nga war a am confiance sa bopp ba pare xam ni yow da nga am valeur. des fois da nga gis xale bu góor boo xamante ni day topp benn xale bu jigéen ay at yow war na ne xale bu jigéen bi bëggu la soxlawu la xaalewu la mën na ko bañ a wax nag parce que dafa am mën koo féete ci benn côté moom day xam ni kii am na lu mu mën a féete lu mu dee mun na may dugal 1000 francs crédit wala mu may jëndal pass connexion lu mu dee am na foo ko mën a féetee te wóor na la ni yow kii yow wóor na la ni amul la benn njëriñ faale wala respecté wala tegu la fenn yow nag yaay faale sa bopp yaay respecté sa bopp yaay xam ne yow da nga war a am valeur da nga fay bàyyi dem seeti leneen. am ñoo xam ne yaakaar nañ ni kii ma nekkal su ma ko bàyyee dootuma amaat keneen kii ma nekkal su ma ko bàyyee damay wayadi dinaa toog 2 mois 1 an yoo xamante nii nekkuma ak kenn dinaa toog 1 an yoo xamante nii damay wéet affaire yooyu noonu. mooy tax yenn xale góor yu bari buñ xasee ba nekk benn jigéen lu mu leen def baax na seen yoon nekku ci dañuy gérer dañuy maintenir lu mu def baax na dañuy maintenir alors que dina la ñàkk la fayda day dem bay xam ni ba dem ba ne kii rutus kii def maa ñeme bàyyi na ma bàyyi ba xam danga koy may moom valeur yow nga ñàkk valeur moom dina dem ba yaakaar ni am na valeur boo xamante ni dina incarné niveau boo xamante ni eggu fa parce que yow yaa ko may fit boobu noonu ba pare yow mu wàccee la ba 0 wàccee sa niveau nit ñi nañ la xeeb duñ la respecté te lépp benn nit moo koy waral benn nit mooy tax nit ñi bañ la respecté di bañ la jox cër wàccee sa valeur parce que yaa ko teg sa bopp yaay topp ci ginnaawam di daw guddeeg bëccëg bu ngeen déggante yaa ko woo du toog jamais ba njëkk la envoyé message xam ci loo nekk parce que il s'en fiche boo neexee yeewul ci jàmm boo neexee bu yeewul ci jàmm yaa xam boo xëyee woo ko wala boo toogee 1 semaine de 1 mois woo ko du la envoyé te rappelle-moi te amaana mi ngi rappelle-moi ñeneen de te mi ngi communiqué ak ñeneen wala mi ngi connecté wook ñeneen mais yéen heure bu ngeen déggante yaa koy njëkk a envoyé message da ngay xëy suba teel nga envoyé ko message bu gudd moo xam mën na nekk xarit mën na nekk xarit comme mën na nekk copine nga envoyé ko message bu gudd sa lii ci loo ne naka suba si yaa ngi si jàmm mu envoyé la 3 wala 4 phrases ça va bien jëm ci ça va bien tout court même du la ne ça va bien et toi sax du la ko wax parce que jëmum sax xamee ko ci loo nekk parce que intéressé woo ko nit ki nag da ngay am jom tuuti man nit su ma rëddalee fii man tamit ma rëddal la fii soo ma nee fii nga yem man tamit ma yemale la fii boo ma yemalee fii man tamit ma yemale fii fi nga ma teg la foofu mais munoo tegoo ba fenn nga gis ma gis 0 ñoo yem ba pare may daw sa ginnaaw loolu ñàkk fayda la sax en fait. bon dangay gëm sa bopp xam ki nga doon respecté sa bopp ñu respecté la gëmoo sa bopp gëmoo ki nga doon respecté sa bopp kenn du la respecté fii nag ku nekk mun na dem sans kenn boo àndee nit yaakaar ni kii su ma ko bàyyee dinaa torox wala su ma bàyyee man moo torox alors que yaa ngi nax sa bopp bi ngeen di juddoo àndu leen mun nga ko bàyyi à tout moment il suffit juste que nga gëm sa bopp xam ki nga doon xam li nga bëgg surtout nag nga fixé say objectif comme ni ma la ko waxee nga fixé say objectif xam li nga bëgg xam li nga bañ say objectif moo la war a jaral lu ne fexe noo tekkee fexe am li sa moroom yi am wala nga am li sa moroom yi amul moo la war a jaral lu ne que nga topp ay nit
soit nga topp benn xarit bu jigéen soit nga topp sa xarit soit nga topp xarit soit nga topp di n'importe quoi loolu amul suite mënul diire temps bu yàgg en fait mais boo reyantee jaayante bàyyi fi li yëpp bàyyi fi ay xarit yu wax ma ay xarit yu amul njëriñ bàyyi fi xarit yu amul njëriñ yi bàyyi fi jigéen ñu amul njëriñ yi yoo xam ne dañ lay tardeel sa àdduna nga fixer sa objectif xam li nga bëgg reyante ba atteindre sa objectif tekki ko ñëpp wala nii lañuy mel ni comme ay yamb fër lañuy def wuti la pour sonal sa bopp ñor ngay daw wuti leen de ñoom ñooyu ñëw parce que liñ soxla instant yi yaa ngi moom loolu rek la ba leen fàtte abonné nag commentaire parce que chaîne bi dañ ci joxe ay xalaat yu bari ay idées yu bari nañ wax ci lu bari tamit ci lu bari waaw nañ wax ci lu bari lu mu dee 3 vidéos par semaine nañ ko di def 3 vidéos par semaine suñu ko temps bi mayee chaque semaine nañ génne 3 vidéos su mu nee nekk su mu nekk ñu def 2 vidéos par semaine